IMSEC ne mun na la lebal 100 000 te lu la si laaj 10 000 francs si 6 mois wala 7 mois xam nga ne loolu moom ñëpp xam nañ ne dimbal am na si loolu dañu ko gëm te dinañ ko continuer si 2024 te continuer ko dinañ dem ci marché yi dinañ dem ci quai de pêche yi ce qu'on appelle les marchés communautaires lëkkaloo délégué de marché yi lëkkaloo réseau yi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi pour vraiment jàppale leen di jot ci financement yi mun a fay. ñi ngi nuyu kilifa yi fi nekk yëpp ku lim rek da ngay juum waaye boo nee autorité imam commencé par imam parce que looy def rek ñun bu ñuy demandé imam la ñu jiital te yàlla dafa def ni imam bi nga xam ni jël nañ ko indi déggoo wuñ de mais dañu seq lu bari man ak moom moo tax imam Amadou yàlla na fi yàlla bàyyi yàlla na yàlla yàggal seq nañ lu bëree bari lu bëree bari man xajul fi yëpp di nuyu autorités yi fi nekk yëpp le maire jóge na fii ñu bari ngoon la ñu ñëw parce que événement bi ñaari partie la dafa am assemblée générale pour les membres de l'IMSEC ak inauguration bi tey ci ngoon honorable député Fatou Diouf sama xarit sama genn wàll moom dafa teel a gëm IMSEC moo tax daf ñu teel a jëriñu bu baax te ba léegi bàyyiwul moo tax honorable dañ lay ñaanal ndax keroog bi ma taalee sama télé dégg la assemblée ngay wax naan IMSEC jox na ma 100 millions am na ministre yoo xam ni ca suba sa dañ ma woo ne ma lu tax doo def ni li nga defal Fatou Diouf doo ko defal ma ne leen jàmm leen ndax maa ngi moomu dëkk yaraax lañ dëkk ñun ay doomu yaraax dañuy dif li ñuy wax solidarité di nuyu autorité politique religieuse yi coutumière yi suñu doyen Thierno Gueye mi ngi nii toog doyen jërëjëf xam na trop mais xam nañ ni bàyyi nga lépp ñëw teg ci jaraaf bu ñu la tuddee tudd nañ jaraaf Ousseynou Ndiaye ñooñu ñoo ñëw dalal waa IMSEC Dakar te IMSEC Dakar ki ko jiite muy président bi muy Gueye Dione mi toog daanaka Gueye Dione boo ko limee lim nga président comité de crédit lim nga président conseil de surveillance lim nga honorable yu nekk fii yëpp ñi ñëpp ñooy saytu IMSEC Dakar IMSEC Dakar nag boo koy tudd da nga naan Moussa Ndiaye parce que mooy directeur bi IMSEC Dakar boo koy tudd da ngay wax Aliou Badara Mbengue xëy na tey jii juré waaye nag ku jar a xam la boo koy tudd da ngay wax njàppali jógal taxaw moom it doomu yaraax la dëkk fii la dëkk boo demee dégg sànq rek ñu naan ma fii laay commandé ndékki xaw ma sama kër sër bi nekk fi moom mooy responsable agence su Liberté 6 ak Dakar banlieue booy wax IMSEC Dakar da ngay tudd ki ñuy wax Mahfous Diallo Mahfous moo dalal yëpp ndax guichet bii nga xam Babacar Diome dinaa ñëw léegi moom moo ko jiite kii moom mooy chef d'agence am moom diggante Anne Maris ba wàcc moom la boo nee nag Dakar banlieue IMSEC Dakar IMSEC bu ñu koy créé banlieue moo taxoon ñu jóg banlieue bi Mansour Traoré mi taxaw borom sikkim bu guddi bi moom mooy gérer IMSEC yu nekk mooy coordonné IMSEC yu nekk banlieue bi yëpp Guédiawaye Pikine nag yooyu yëpp boo tuddee ñii nag tudd nga agent yi nekk seen ginnaaw yëpp waaye nag dañuy beral loxo fii agence su Dalifort tudd Maguette Ndiaye mu ngi nii toog tudd Babacar xëy na mën nañu wax ni mooy vedette tey bi Babacar jërëjëf liggéey li am solo mooy na set rek te ñi tax ngay sonn gëm ni li ngi leen defal amal na leen njariñ parce que man ngay jéem a liggéeyal nit te amul ko njariñ te ñii li ñuy liggéey muy xale yu IMSEC yëpp macha allah maa ngi ciy sant bu baax Moussa parce que yaakaar bu rëy laa amoon ci moom jël IMSEC Dakar toute la région de Dakar teg ko ci loxo Moussa jërëjëf
sa liggéey set na impacté na dëkk bi te di laa yaakaaroon ci yoon te am naa yaakaar ni perspective yi nga xam ne teg nañ ko ci table ji yéen di ngeen ci taxaw ndax man dama gëm ni bi ñuy créer IMSEC defe naa ni maag saaxu ñoo fi nekkoon sama adjoint bi mu nekkoon dafa am benn doomu moo feebar bi ñu ko créé en 2001 ñun dañu gëmoon ni il faut ñu jàppale nguur gi li muy def rek doyul ku yaakaar ci nguur gi rek ni nguur gi rek mooy régler sama problème mënul doy moo tax ñun bi ñu gëmee loolu ñu ne dañu créé kuréel boo xam ni dañuy jàppale néew gi doole yi nga xam ni ñàkk tedd te mënuñu jot ci banque yi loolu léegi ëpp na 20 at ak nangam sama waa kër sama sœur ngi ne toog Maguette Thionga lu nekk yàq nañ ma ko looy bàyyi say diplôme say nangam di nekk ci lii ma ne leen lii laa gëm tey nag 20 at ak nangam mi ngi ni après réalisé nañu lii def ñi ngi ubbi guichet Yaraax waaye 52 yu mel nii moo nekk Sénégal 52 14 régions du Sénégal yëpp couvrir nañ ko. Kaffrine moo ñu dese honorable Kaffrine rek moo ñu dese te Kaffrine am nañ fa portefeuille 200 millions yoo xam ñu ngi ci jigéen ñi foofu ñuy liggéey am na ku ba mandaté ne ko balaa 2024 na nga fexe tout pour régler ma problème mu Kaffrine incha allah dina ko dox muy Lamine Diallo directeur des opérations ñun li ñu bëgg mooy fépp ci Sénégal ba mu daj ñu fay tudd IMSEC ñu créé fa guichet IMSEC ak agence IMSEC loolu la ñuy liggéey ci la ñu nekk te boo créé loolu mooy mission fondamentale IMSEC jigéen ñi nga xam ñu ngi leen sonal ak ndaw yi nga xam ñu ngi leen sonal baykat yi nga xam ni sonn nañu ñun waa IMSEC ñu pare ak suñu lépp képp ci lay kàttan li ñu yor ci xaalis ñu jox leen ko ñuy liggéey di jël di fay te nag liñ ci dolli mooy soxla wuñ ci dara na crédit yi oyof crédit dafa war a oyof warul diis boo nee damay jàppale nit bul ko teg lu diis ku yore ni ma doon wax ak sama benn xarit ma ne ko kii mi ngi yore 4 saaku soble nga koy dooleel beneen ndax mu gën a oyof kooku dina gën a oyof dafay gën a diis donc nit ki taux d'intérêt ñun li ñuy xeex fondamentalement mooy taux d'intérêt institution de microfinance dafa war a wàcc pour ñëw gi dool yi man ci liggéey man ci jariñu man la fay jëlaat fayaat la ngay gagné yow en tant qu'institution dans la durée mais bu fekkee tey da nga bëgg defar tey mu sotti tey yow di nga avancé mais ñin ñi dañu gën a ndóol moo tax am na institution yoo xam ne au lieu ñu avancé loolu ñun ñuy nekkal dañ leen gën a indil ndóol gën leen indil jafe-jafe nee nañ aussi ñun waa IMSEC nañu bu ñu sonal nit ñi ci ay garantie ay kayitu kër ay armoire ay xawma lan ak lan dugg sa kër di xool ay télévision ak ay nang say lal ak yooyu loolu baaxul musiba naaru laay xaalis yi sutura mooy loolu même ni ngay fayee ko bor seet ko boo duggee ci kër maga rakka ngay fa jëkkër ak jabaran fa ay wujjoo nga fa ay nangam ak nangam a ngi ci kër gi looy def ko ci sutura loolu lañ leen sant ñi ngi ciy liggéey maa ngi ciy sant bu baax nag ñoom ñi nga xam ne ñoo aye tey ñu waa IMSEC Dakar li ñu liggéey dal na sama xel ndax lu tolloog 7 milliards la ñu joxe daaw buñ naan daaw nag mooy 2023 7 milliards ak nangam mooy weer wu nekk Moussa Ndiaye ak son équipe ak les organes les différents organes joxe nañ minimum 580 millions dugal nañ ko ci biir askan bari na projet de l'État yoo xam ni honorable na baal ma mënuñu loolu seen budget annuel sax mënuñu ko loolu waa Dakar kese la au niveau national weer wu nekk danañ génne dugal 4 milliards 5 ci askan wi loolu ñun loolu lañu gëm xaalis nag dañ koy lijjanti yàlla may nañ ci ay pexe pour ñu lijjanti te loolu li ñu wax mooy ñun waa IMSEC nañu beral loxo jigéen ñi ci loolu ndax jigéen mooy kër jigéen mooy yaay jigéen mooy lépp boo bëggee jàppale famille yi jàppale jigéen ñi xale yi ku jaaxle foo jëm ku feebar foo jëm kuy joxe dépense kuy mottali
kuy takk ñaareel kon boog leer na. IMSEC ne mun na la lebal 100 000 te lu la si laaj 10 000 francs si 6 mois wala 7 mois xam nga ne loolu moom ñëpp xam nañ ne dimbal am na si. loolu dañu ko gëm te dinañ ko continuer si 2024 te continuer ko dinañ dem ci marché yi dinañ dem ci quai de pêche yi ce qu'on appelle les marchés communautaires lëkkaloo délégué de marché yi lëkkaloo réseau yi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi pour vraiment jàppale leen di jot ci financement yi mun a fay. Je pense que les collectivités sont là pour profiter de l'occasion pour remercier leen tey ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ñu ngi leen profité di leen ci gërëm. leneen li mooy je pense que horticulture yi aussi waaw donc damay profité foofu rek di wax ne ñu ngi waajal lu bëri commencé nañ ko sax parce que def naa le président de FECOM il est présent muy Salimata Gueye madame Salimata Gueye jogal ñu xam na je pense que ñu liggéey ak moom si marché Guédiawaye yëpp tàmbali nañ ko ak marché Kër Massar yi incha allah yaatal ko te li ñu bëgg a def mooy ñu def ko au niveau de Dakar donc loolu dafa bokk si li IMSEC gëm ko avancé kon ci perspective yi dinañ ci gën a ñëw mooy loolu ñu rek sant si loolu la ñuy nekk si loolu la ñuy continuer si loolu la ñuy liggéey ak nit ñi. beneen bi aussi les projets bi waaj a def léeg-léeg ak Aliou Badara Mbengue nekk tam si orientation IMSEC dinañ liggéey ak nit ñi mais de petit crédit fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ñi am ay soxla 200 000 100 000 300 000 vraiment ñu fexe ba ñooñu gën si jot loolu mooy liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ loolu je pense que wax nañ ko yeneen activité yoo xam ne directeur wax na ko si dama si jukki benn rek parce que am na ay doléances yoo xam ne amoon nañ ko tey dañuy fàttali rek ne pour gën a jege sociétaires yi dañ ciy profité aussi di remercier seen directeur général am na lu bëri lu mu ci def daaw ñu ngi woon Kër Massar waa Kër Massar toog dañoo gisee dafa sori ñu inauguré gisee je pense que waa Kër Massar yi fi nekk amoon na leen jëriñ lool donc déjà ñu ngi lay gërëm si loolu aussi am na liggéey bu mucc ay te gisee ñu ngi defar nag ay gisee yu am solo la yu rafet parce que ne macha allah ñu def ko nag du defar ko sociétaire yi parce que ñoom ñoo ko moom kon tey fi ñu ñëwee Yaraax tey ubbi fi gisee day nekk rek en droite li si li nga xam ne mooy li ñu gëm mooy jéem a fexe ñi nga xam ne ñoo tax mooy suñu raison d'être jéem a jege si sociétaire yi jaamu seen soxla lëkkaloo ñoom pour ñu mun a defar seen activité kon déjà vraiment jërëjëf si loolu kontaan nañ ci. li nga xam ne nag mooy données financières yi li ma si insister rek mooy ñu xam ne rek IMSEC mu ngi yokk loolu am solo la parce que li si am solo ñu xamal ne IMSEC mu ngi continuer di yokk sociétaire IMSEC itam ñu ngi continuer di yokk te yokk dañ koy natt soo leen xoolee si ñuy wax sociétariat mooy ñu pexe yi nga xam ne bokk nañ ci IMSEC moom la directeur wax mooy soo leen xoolee ren yokk nañ ci 9233 loolu lu am solo la kon IMSEC mu gën a màgg te yokkute bi li si gën a am solo dañ cee remarqué ne jigéen ji ñoo si gën a fàggu loolu tamit day ànd si orientation bi nga xam ne def nañ ko kon gàcce ngaalaama jigéen ñi. beneen yokku bi mooy si wàllum denc bi nag dama si xaw tuuti parce que su ko xoolee si parlement dañuy remarqué ne ñi fi ëpp la ñuy denc naam xaalis bi jigéen ñi lañ koy jox waaye nag dañu xam ne góor ñi ñoo leen ëpp lu ñuy denc de loolu nag je pense que déjà loolu nan lañ koy lijjantee góor ñi ñoo dàq denc daal loolu moom mel xati xaw ma xaalis bi groupement yi non déjà li ma bëgg a wax mooy xaalis yi nekk si kanabaati nekk si loolu la léegi mel xati si loolu la léegi ana am na ak armoire yi dafa wóorul daa fi IMSEC yéen la faral génne leen ko si armoire yi normal yi ngeen dugal fii ko si compte bi loolu dafa am solo loolu dama bëgg vraiment ci génne mu nekk benn résolution boo xam ne dañ ko war a def parce que IMSEC yéen la faral benn lay jox xaalisam
mais nag li ma siy wax mooy groupement yi nag denc nañ lu bëri groupement yi moom dañ leen di wax dëgg yàlla kii dañ xaalis parfois dañ naan sax li ñu doon wax les pauvres savent épargner nekkul ku am alal rek mooy épargner mais xam nañ ne pauvres yi aussi ñuy tuddee pauvres ñoom moom nañu épargner donc loolu mooy remarque bi ma amoon pour def si wàllu lekk pour wàllu lekk ñu xamal ne rek ren parce que c'est important ren dugal nañ ci IMSEC dugal na si dëkk bi lu toll ci 4,130,700 loolu du lu ndaw loolu lañ dugal ren 2023 ñu am ci nag seetlu bu ñu ci def ñu seetlu si ne xaalis bi groupement yi nag la ëpp li ko jox loolu mooy li ñu sotte woon rek groupement yi soo xoolee dugal nañ ko 3,757,494 donc lu ëpp si xaalis nga xam ne jox nañ ko nit ñi dañ ko jox groupement yi jigéen ñi ñu jox leen ci 1,451,606 soo xoolee nag li muy wundu mooy xaalis bi nga xam ne jox nañ ko ñi nga xam ne individuel lañ dafa wàññeeku kon IMSEC di wàññi xaalis bi nga xam ne dañ koy jox benn yi di ko jëmale si ñi nga xam ne dañoo organisé wu sous forme de région te ñun loolu lañu gëm mu ngi wàññeeku nànk waxuñu ñu ko def waaye ñu koy wàññi parce que ñun li ñu gëm mooy liggéey fi nga xam ne dañoo organisé wu mooy sànq comme li ñu wax marché yeex ñu xam jaar ci délégué bi wala ñu jaar ci groupement de famille ainsi de suite donc loolu aussi président pense que am na solo pour nit ñi leeral ko li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ne mu ngi si nit ñi xaalis bi ñu nekk si nit ñi jamono jii nii ñu koy fay mooy li ñuy wax encours de crédit mu ngi toll ci 5,558,602,393